kenn ci ñoom nga xam ne yàgg na maa menacé fu ne ñëw na tey effet yàlla def na duma naa ko futti naa ko fekkewul sax séance bi loolu gënalu ma woon ni ma ko waxee nii waaye loolu message rek bu ñu leen di envoyé parce que monopole de la violence kenn yoru ko. xam nga assemblée bi damay wax sénégalais nii boo gisee sama tànk néew ci assemblée bi ay at a ngi nii dañuy dund ci assemblée ñu nag ñoom ñoo ko xam saaga yi xaste yi yooxoo yi waaye yooyu yëpp mën na jàll. tanit ak nu mu tuut tuut kilifa lañ ci réew mi ndax ñi ne fii yëpp ci assemblée bi gaw ma ni am na ci ñett yoo xam ne tey am nañu mbébét ni 2024 bëgg nañu yor réew mi kon man mi am mbébét boobu te bëri sénégalais yoo xam ne xoole nañ mbébét yooyu dafa am lu ma war a moytu moo tax mun maa bàyyi mandat député bi parce que ñi ma wóolu ba bëgg ma ñëw assemblée jox nañ ma ko waaye mënumaa permettre sama bopp di ñëw assemblée ñu may provoqué wala ñu naan dañuy dal sama kaw muy mbir moo xam ne équilibre mooy ut la ñu bëri dañ naan Sonko bëriwul tànk assemblée waaye su ma dul woon téye sama bopp fii ci assemblée bi parce que loolu seen pexe la dañu ne waa ji su ñëwee te ay ndigal yu ñu leen jox la bu ñëwee provoqué leen ko attaqué leen ko xeex leen ak moom bu ko defee sénégalais ne Sonko ngi xeex assemblée comme ça ngeen kase image am loolu nag boobu ba léegi ñu ngi koy moytu waaye loo gis am na fu mu yem tant que yaa ngi may xas yaa ngi may saaga yaa ngi may tudd dinaa tënk sama xol muñ ko waaye nga ñëw ne danga may attaqué physiquement wax dëgg yàlla tollooguma foo xam ne gis naa góor yàlla boo xam ne ak noo mun ci toll di nga ñëw attaqué ma physiquement ma seetaan comme ñoom nag recrutement nervi ak terroriste mooy seen spécialité